ba léegi ñu dellu si waat ci xibaar yi gàttal yi beneen xewaat na Serigne Mamadou Baaw ni ñu ko doon waxee rek ba léegi noonu lay continuer américains yi dañoo jekki-jekki wàcce fukki junniy soldaar ak juróom-ñett ci diggante Irak ak Syrie wàcce nañu fa fukki junniy soldaar ak juróom-ñett wàccaat fa ak doole ju bare bari ci ay matériel ak i arme ak yu kenn xamul miliciyaat yi nga xam ne ñoo àndoon ak Iran sax te nekkoon ci côté boobu dañoo mujj évadé delluwaat ca biir Syrie bàyyi frontière bi ak américains yi waaye américains yi yemuñu rekk ci diggante frontière Irak bi ak Syrie waaye Irak ci boppam dañ koo fees dell seen qaida boobu nga xam ne moom lañ amoon muy camp bu mag bi ci Aynul Asad dañ ko rempliraat ay matériel ba mu fees dell Irak foo jàdd gis soldats yi américain foo jàdd gis ay chars de combat américain foo jàdd gis ay voitures blindées guerre yu américain ak seeni drapeau moom daal ñu ngay riitale dëkk ba fees fa dell ay xalaat nag waroon na ci ndax Nouri Maliki mi njëkkoon a nekk premier ministre Irak xam nga Irak dañuy jël président bi ne ko Kurdistan lay doon léegi ñu ne premier ministre bi mooy nekk arabe te chiite lay doon sunnit yi moom bokkatuñ ci dañ leen a teg de côté ndax Saddam Hussein ci la bokkoon waaye kooku nekkoon premier ministre ñu ko wax Nouri Maliki nee na moom li mu jot ne moo tax Irak Amérique def li mu def nee nañu Amérique dafa bëgg a dagg yoon wi nga xam ne ci la Iran di jaar bay mën a jàppale Syrie ba Bachar al-Assad muy continuer te mënu ko daggee leen lu may annexé waat Irak comme na mu ko defoon ba Iran ñëw duñ fi mën a jaar jàll ñii nee nañu Amérique dafa bëgg a daggatee Syrie alawit yi ñi siano-syrie yi te ñoom ci lañu Bachar ñoom bokk ñu defal leen seen aw dog Kurdistan ya ñu defal leen seen aw dog diggante Syrie ak Turquie ñu def fa mel ne réew mu ndaw daggatee ko daal nee nañu moom lañ bëgg a def waaye ba lañ ko def dañuy daaneel nguuru Bachar al-Assad ba noppi am nañu wax loolu ne loolu la américains yi bëgg a def waaye daal xam naa ne ak lu mën a xew Amérique moom dellusiwaat na ak doole ci Irak indi na fi fukki junniy soldat ak ñaar la fa njëkk a indi mu mujj ko renforcer ba mu nekk fukki junniy soldat ak juróom-ñett Irak nag réew mu ndaw la ci boo ko dee xool moom ak Afghanistan mat na 1 million de kilomètres carrés te ña nga fa yóbbu woon fukki junni ak juróom ci ay soldat waaye Irak moo gën a ndaw moom dëkk bu ndaw la ci yaatuwaay donte bari na mbooloo waaye yóbbu nañ fa fukki junniy soldat ak juróom-ñett yi ànd ak seeni matériel complet ñii daal ñu ngi ciy warante nag ci côté bu ne ñi nee nañu Union soviétique maanaam Russie Bahrul Aswad guerre bi tax na mënatu faa jaar léegi ci géej ga féete na lay jaar dugg Iran génn Iran dugg Irak génn Irak dem Turquie dem Syrie waaye mboolem bagage yi nga xam ne moom lay jàppale soldat yi ci Syrie te di ko jàppale itam Bachar al-Assad léegi ñi ngi koy jaarale ci Iran mu jaar Irak dem Syrie ñi ne buntu boobu moom la américains yi bëgg a fatt waaye coloniser Irak taxul leen a jóg Irak moom coloniser nañ ko ba noppi ndax ginnaaw
am nañ sañ-sañab toog ba yàgg ñu wàcceeg fukki junniy soldaar ak juróom-ñett di riitale ca dëkk ba te tàgguñu waa dëkk ba xamuñu lu tax ñu ñëw fa kon kay ñoo koy rif. Irak moom benn département la ci Amérique waaye nekkatul Irak bu Saddam Hussein. xew-xew boobu daal moom ci lañ toll nit ñi nag ñu ngi koy yumbulee kenn ku ne ngi wax ñi nee nañ dañoo bëgg a daaneel Bachar Assad ñi nee nañ dañoo bëgg a dog yoon wi diggante Syrie ak Iran ba dootu mën a jaar Irak yóbbul ko kattan ñi nee nañ dañoo bëgg a dog yoon wi diggante Russie ak Syrie ndax Russie moo tudd a jaar Barul Aswad mënut a jaar fi ñuy wax Midyaxu Dardanil ndax Dardanil boobu mu ngi nekk ci Turquie te da koo tëj kon léegi fi ñu mën a jaar rek mooy jaaree ca côté bële dugg biir Iran génn Iran dugg Irak génn Irak dugg Syrie loolu la gars yi bëgg a tëj loolu daal ab xibaar bu yees la bu fi door a ñëw bu ñu ko toppee xëy na dinañ xam lan moo tax Amérique génne fukki junniy soldaar ak juróom-ñetti junni dugalaat ko Irak dellu ngeen boo taxawaat mel ni ba fi Saddam Hussein dee nekk.